waa Mak TV man Alpha Dieng ñoom laay seetaan soo bëggee jaay demal Mak TV buñ ko wanee léppay jaar soo bëggee promouvoir lu bu mën a doon Mak TV ca gaaw leer na seeni mbir leer na waa Mak TV yëngal nañu Sénégal bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul man Alpha Dieng maa ngi Mak TV. Valentin mi ngi lay xool Sidi Diop loo koy wax. Bon, bàyyi ko lépp. d'accord maa ngi wax bonne fête de Saint-Valentin à mon amour ki nga xamante ne bii yàlla boole na ma ak moom xam na ma man xam naa comme kii dafa wax tur nag man waxuma mais man ki ma bëgg ko yàlla xam na ko man xam naa ko et que bonne fête de Saint-Valentin à toi. Bon, tout d'abord damay wax que ñu gën a taxawaat ci assurance gën a gëm suñu bopp. ci jigéen ñi. parce que mbëggeel neex na trop nag waaye mbëggeel dafa am lu ne ci suuf mooy gëm sa bopp am ci loo nekk. nañ gën a am ci lu ñu nekk bu ñu ko jàppee tey ko yàlla dinañ dajale ki gën ci ñun. te kenn ku nekk nag mën ngaa bëgg dara fekk du gën ci yow mais yàlla dajale ki gën ci ñun te aussi mu nekk li nga xamante ne bi continuité lay nekk damay jaaree foofu aussi nuy sama yaay ak sama papa parce que ñoom bu ma leen xoolee rek war naa xam ne mbëggeel lu am la parce que ku sa bu yaay seeg sa papa lu mat 47 ans. mu ne la sa yaay mosul bouger mosul dem fenn kon yow boo amee ci loo jàpp rek war nga cee gën a may mu dëggal aussi ñuy bàyyi xel ngor sama yaay chaque jour daf ma koy wax mu ne ma ànd neex na trop waaye ngor moo koy lal ñaar bu ñuy ànd bu kenn gore wala mu ne ma day feeñ te ngor mooy lépp yàlla nañu yàlla defal ihsaan mu nekk ngëm-ngëm ñu gëm ñuy àndal di leen wóolu di leen teg ci li nga xamante ne mooy yoon siraatal mustaqiim aussi si jikko ak jëf buñ ci nekkee rek duñu réer waaw di nuyu waa Tëngéej yëpp ak waa Yoof nga xamante ne bi sama fief moom Rufisque la parce que man Tëngéej mooy sama sak mooy sama lépp di nuyu sama yaay sama pap sama frère papa Samb Fatima toute la famille maa ngi leen bigab yéen ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Valentin mi ngi lay xool Sidi Diop loo koy wax. Bon, bàyyi ko lépp. d'accord maa ngi wax bonne fête de Saint-Valentin à mon amour ki nga xamante ne bii yàlla boole na ma ak moom xam na ma man xam naa comme kii dafa wax tur nag man waxuma mais man ki ma bëgg ko yàlla xam na ko man xam naa ko et que bonne fête de Saint-Valentin à toi. yàlla na seen jàmm yàgg. yàlla na leen yàlla boole yaakaar bañ a tas. la nga wax tamit am na solo. macha allah donc nañ ci bàyyi xel góor ñi ak jigéen ñi bu baax. Zem toi aussi ça a été un plaisir nga di coach nag boo xamante ne dem leen ngeen suivre ko TikTok. waa Mak TV man Alpha Dieng ñoom laay seetaan soo bëggee jaay demal Mak TV buñ ko wanee léppay jaar soo bëggee promouvoir lu bu mën a doon Mak TV ca gaaw leer na seeni mbir leer na waa Mak TV yëngal nañu Sénégal bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul man Alpha Dieng maa ngi Mak TV.